maa ngi naan njëkk a nuyoo sax sëñ Aliou Bousso maa ngi lay nuyu jàll ci kaw wa ñëpp rek di wax ne dafa mel ne coow li dafa bëgg a jur weneen tournure wu dellu si ci biir murit ci ba mel ne ñoo am problème am ci ñoo xam si itam faaw dañ koy def règlement am na lu ñu logaloon seen morom loo xam ne occasion la ñuy xaar ngir mën koo wax ba mel ne coow li dafa bëgg a jël beneen tournure ba kàccoor bi jàpp ni xam nga moom mënta rëcc ci moom Cheikh Omar moom loolu ñuy tuddee mahbus moom dañ koo jéng moom faaw mbiram day lijjantiku kooku moom bu yeboo kuy wax tamit mu wax ndax am na ñoo xam ne ñoom kenn mënu leen divertir moom te ñoom nekkuñu ci politique dañ ko doon maytuloo sax mbokki taalibe yi ndax lu bañ lu mel nii lañ ci doon sóor ñoom ah man de maa ngi yaakaar ne ci ñooñu laa bokk mën naa wax sama baat ci kaw man kenn mënu ma ne fii nga far moom te itam man gëm naa ne yoon bu doon laaj soldaar man dañ may joxe moo tax te fi mu toll man du ma bàyyi man waxoon naa bu yàgg xit man ni du ma bàyyi fi mu ne nii coow yi fi jaaraat ak yi yëpp daf maa gën a jox ambition wu bala ma koo bàyyi rek ndongi dafa laal suuf faaw day daanu yii ci des nii nag moom du ma ci dugg ci kenn naan lay waroo ko wax lii wala war nga ko wax lii ndax la tax rek mooy laagoog jamono leen koy yóbbee te mooy politique laago la man moom laalu ma kenn du ma woo naan ma delloo ma sama carte wala lu tax kon yaa teewoon ci meeting bi wala yooyu ndax fi dool gars yi sax ku yëkkati kàddu wax li ñuy njëkk a def mooy dañuy dem xool sa profil sa page ñu xool 2012 la ñuy tàmbalee 2009 ba yëngu-yënguy politique yi tàmbalee ba xam yow mas ngaa posté dara ngir ñu attaqué la waaye man maa ngi leen di defi ñoom ñooñu ñëpp ginnaaw loolu nag ba nga xam ni kon man du kenn laa ca faral maa ngi sax di wax ne Cheikh Omar Diagne man yow sama diggante ak yow la maanaam faaw nga laal suuf te itam nguur gi li ma leen ciy laaxee du mbirum politique wala yooyu waaye mooy xam ne ab kàccoor a ngi nii ñu dénkalu mbooloo bokk te daana wax naam bu njëkk kenn daaw ko tontu ndax booba jàppoon nañu li muy wax sax mënu ko waaye mujj nañ koo tingoom mu am kattan ba mu amee kattan itam la mu njëkk a def rek nga xam ne moo njëkk a siiw ci ab liggéeyam ndax nee nañu imaam yi doon laaj mu jox leen ndimbal moom la ñu wax ne ko débloqué tant de millions jox leen ko ñu séddoo ko ci tabaski gi loolu moom nangu na ko moom waaye bi nee ko nag lu jëm Tuubaa ngi nii ay dizaine de millions la loolu moo xam ci presque matul 20 millions da ko gàntal ba mu ko gàntalee le 31 juillet kenn waxul dara sëriñ bu joxe otoom lañ man lépp ñu def ko ba gan ña yàgguñu fa yàqu maanaam nañ fa war a nekkee nañ ko mu booster lettre boobu mu génn fuité jaar ci Baba Aydara mu jaar ci loxo yi Madiambal Diagne génn waa GFM woo ko laaj ko ni ko ndax yaa gàntal kii Touba mu ni maa ko gàntal dañoo nekk ci jubal jubanti kon ndekete lam doon wax nag ni tarixaal yooyu dana fi jógee moom xeex boobu léegi moom la assumé na ci am ay murid yoo xam si murid saareex lañ te bëgguñu ko yab yoonu ñoom ñu jug ni bëreet song ko poñe ko ba mu dëgër nit ñi di leen seetaan ak moom ba ñu fodon ko maanaam roof ko pitingel bu dëgër am ñu ñëw léegi di wax leneen naan xanaa moom ngeen yàpp am na ñeneen ñu waxoon lii wala yooyu bëgg nga ropp pitingel bi loolu du sotti man maa ngi ci li ma nekkoon rek waaw bana ko bàyyi daal dafa man la Kaab waxoon ca baana Suaadu ba muy way tuubi gi mu tuubi ci yonent bi ba wax ba mu accès ci yonent bi la way yay neex nee na ma nga fekk yonent bi mu mel ne gaynde da daan wax naan moom yonent bi ana nabiyu ad-daxuukul xataal maay ree waaye maay rey waaw Sëriñ Tuubaa itam lewetam gépp lewet waaye waxoon na ne yamini ala al aadaa'i sayfun mu wa man lam yusalim nii yamut li tax man ma tiital murid di bari mooy boo tuut seen mbir dana dogaale ndax jaasi ji fa mu war a jaar bu leen fekkee ñu laal dara ci Cheikh Omar waxuma nangug zahir de waaye ñu nangu la mu def nangug baatin dong mën nañ cee toskare day mbir mu garaaw ndax moom noonu sëñ Tuubaa la alxibbu la kuy woote woon yow xibbu nga mooy soppi sëñ bi nga yow da nga koo war a beru yow am na ñoo xam ne amuñu courage wu ñemewunu génn def vidéo démentir Cheikh Omar wax ko wax ju metti fi mu toll ba léegi am na ñoo xam ne kenn gisul seeni vidéo ndekete yow nag ñàkk ñoo mën a wax ndax ku laal fi mu toll nii seen wet da nga leen gis ñu dugg commentaire kii waaye ñoom am nañu ngànt la tax nag mooy ak par dong nga tax am na ci nit ñi tamit ñoo xam ne ñemewunoo ŋaang ñoom ndax li tax ñemewunoo ŋaang mooy xam nañ ñi ñii fi ne bañ nañ leen bañ gu tolloog suñu yëkkatee kàddu sax nit ñi xam ne ñoom carrément dañuy xeex gaa yi moo tax ñoom dañuy laqatu ñoom tam seen i ginnaaw clavier ak di kii ni ñuy wax am na nag ñoo xam ne dañoo weex for ñoom dañoo ñemee assumer seen responsable ndax tey jii état moom bii fi nekk
ñoo yor nguur gi ñoo yor kattan gi yor lépp tey jii bu doon kenn dafa bëgg sa cere tooy ci ñoom na nga xam ne fii ñii ñoo aaye te fegalagu ne incha allahu ndaw la dénk nañ ko juróomi at loo xam si ay weer ci dox matagul sax at kon li fa des lépp mu ngi ci moom ku ko nar a xeex itam nga xam ne yow looloy sa kii dama lay wax ne tee nga woon a dem fa moom ginnaaw àdduna ngay rëbb demal fa moom donte nag wàllu par moom leneen la man mënu ma ko àtte waaye man daal maa ngi sax ci murit gi naam nooy nañu lool neex na noo liggéeyloo jàmbaar lañu ñu bëgg réew mi lañ nangam waaye nag ay gaynde lañu moom ci ku laal Sëñ Tuubaa te Cheikh Omar Diagne amul werante ci ni sëñ bi la laal donte lam daan wax démb la ay méb la woon waaye mujj naa dóor bi mu ràngoo daraja dóor na kurpañ murit nag dañ ñi niip ab loxoom fexe kurpañ boobu dóor moom dootu ko nettaleeti am ñeneen ñu bëgg a fexe ba mu raw jàpp ci mbubb ñiy xeex naan leen toog leen ay kii leen baleen ko ñii di ko rawale fee ba yàgg nit ñi ñëw di ko doxale sa kanam mépp gi nga mépp uti ko ak sa kattan ak sa xadar ñuy jël yeneen personne di ko teg sa kanam naan la dóoral kii boo noppee dóor kee bala nga àgg sa moom sa doolee jeex loolu duñ ko def dañuy falak ñin fi teg ñëpp jàkkaarloog moom benn na def silmu na jéggulu wax ni incha allahu la mu waxoon rëccu na ko te dootu ko waxati ci kanamu tout le monde su dul loolu nañ dog ab boppam mu wuy si ci pelante yi ñu ko pelante ngir mu waxam yu rëy yi mu waxoon mu ñëw tontu ko jamono nag lu waay mën di wax dana la ko dencal bis ba tontu ko jot mu dog laa tontu fi mu toll jamono dafa toll ci tontu Cheikh Omar Diagne ci la xamee ne nag ndekay am na ñoo xam ne faale wuñu palug àddina de ñoom Sëñ Tuubaa rek ndax yaakaaruñu ci moom dara moyen généraux mooy lan nangam taani loolu. Sëñ Tuubaa du moroomam moo xam ne day jéem a gàllankoor lennam te tegu ko ci fenn lu dul kattan goo xam si dañ ko cay fal lii mooy xeex bi la mu waxoon dani ba muy wax naan inni aqumu maqaman law yaqumu bihi ara wa asma'u ma law yasma al fiilu la zalla yargadu illa an yakuna lahu min ar-rasuli bi isnillahi tanwilu xata wadaatu yamini la unasiahu bi kafi si niqamatin xiilahu xiilu waaye nag la zaaka ahyabu indi is ukallamahu wa qila innaka mansubun wa mas'ulu min ghadirin min luyusil usdi maskanuhu fi batni asara ghaylun dunahu ghaylu yaghdu fa yulhimu dirghamayni qaysahuma lahmun min alqawmi ma'furun qaradiru idha yusawiru khirnan la yahillu lahu an yatluqa alqirna illa wa huwa majdulu minha tazalla siba aljawi damizatan wala tamassa biwadihi alarajilu wala yazaalu bi waadihi aqu siqatin mutarixul bizzi wa dirsaani makulu nee na ba muy nuyu yonente bi di ko jégalu yonente bi moo raw gaynde goo xam ne nee na ma nga mel ne xarkanam ba lay tàkk ni ma yow kun askanele woon dee nga te ñëpp ngi la doon wër waaye nee na ma ne ko mahlan defal ndànk rek waaye nee na ba may wax ak yonente bi raw gaynde goo xam ni gott ba mu dëkk nit ñi dañ ko koo bàyyeel ndax soccet ya dong du ñu yëngu ngir ñàng gi mu ñàng ñiy doxantu itam di promené wu du ñu jaar mbukk am mbeddam mëstu songoog moroomam mukk lu dul def na ko ay morso te saa su xëyee balaa sëlmu rek wala muy wax dara njëkk naa dem fàdd yàppawu nit indil ko ay doomam yi ndaw terale leen ko doog a jublu ci li muy jublu gaynde gu mel noonu nag man njàmbaar googu ka xam doon wax ci yonent bi moom laa yaakaar ne kuy murit moom la war a laxasoo song Cheikh Omar Diagne benn murit bu am pas-pas dong dana ko daaneel giñ ñaa ci Sëñ Tuubaa ni day daanu giñ ñaa ci Sëñ Tuubaa itam nii ku laal ci moom wala nga taq ci moo xam zahir la wala baatin xeexu zahir bi moom ñun ñoo koy porté woo bu baatin bi moom sëñ bee kenn mun laa teelaal suuf te lii nii du lii xabari kaana la nañ dox tuuti kanam pataas bu tàngale nii biir pale loolu rek mooy wax ji foofu nag moom murit boo xam si am nga ngantu man faa nekk man maytul ma filaale la man yàlla xam na ko ndax man même boo ma ci filajoo man dinaa la ci dagaju moom loolu moom dama cee mayul kenn moom waaw moom ndax dama yaakaar ni duñ war a yab waxuma suñu kilifa la waaye ñun képp duñ war a yab waaw gisuma ci àddina lu ñu war a mën a xiisee ba tax nit war a ñëw jóg ci bopp murid yëpp teg ko dara lu ci ak pal dong pal nga xam ne benn décret la nii nga xamee ni nguur yi fi mas a jaar yëpp lu mel nii xaw leen a mën a yàqal ci kilifa diine yi ñii maa ngi ñaan ñoom yàlla nañ ci mucc yàlla nañ veillé bu baax xool ki niy jënde Tuubaa ndax jar na ko wala déet te itam waxi politiciens yi buñ ko dégg ci li nga xam si tey moom la kilifa yi jàpp ak moom la murid yi jàpp ndax man day bokk naa ci murid yi nga xam ne nangootuma ñu bind benn leetar fii ak Cheikh Omar Diagne nga fay nekk jox ko état bi di ko sollicité ci menn mbir mu mën di doon faaw nu gedd seen lépp kon ba keroog ñoom ñuy wàcc rek te teewul mbiri Sëñ Tuubaa di dox moyen des généraux dootuñu fa laajati oto ci samay nattukaay dootuñu fa laajati ay site yu dalal kenn ndax ka fa nekk ku bañ Sëñ Tuubaa la te
am na kilifa gu mag goo xam ne doon na tabaxlu palais ñu andil ko jëwriñ joo xam si ci wàllu architecture moo ci raw ci jamonoom biñ ko indee ba noppi mun leen indi leen ma keneen kii du ma ko jox mu may tabaxal ndax dafa gàntul Sëñ Tuubaa loola ko tee gañe ay milliards man noonu laa mel képp ku ma xam ne bëggoo Sëñ Tuubaa xam naa ne baaxoo te képp ku bëggul sëñ bi itam bëgguma la man sab noonu laa moo xam dema fuglu ndax man sab noonu laa bépp murit boo xam si itam xam naa ne sa pas-pas am na loo ko jëndee man la nga ko jëndee laa la jàppe waaye du ma la jàppe murit gi man kooku moom man ni ma koy waxee nii maanaam dama koy wax sama biir ñu ma dëkkal ñu xam ma neexut a génn nii ci mbedd ni man politique ma ndax li tax da ngay gis sa benn xarit bu ree wasoon la sa waay yaa man jamono yow APR ngay dunde wala mun la yow Pastef bu mel ne yow génn naan politique ma nangam di la reetaan xam ne kon doo waxkatu dëgg man loolu daluma man waaw bàyyi leen bu dee am nañu am ngànt nan nu bàyyi xeex bi Omar Diagne faaw mu laal suuf rëng ji foo ay toll dina ko dégg incha allah